dama am sama benn jarbaat tubaab la waaw maanaam nit ku weex la jabaram moom tubaab la waaye moom nit ku weex la parce que pakistani la mais ki mu takk européenne yàlla àtte mu jënd benn jullikaay mu jënd ko gis nga sunu mbokk lab bi yàlla daf leen may xel temps bi ñuy bare doole dañu bare lu ñu tabax ñu dem ba néew doole ñëw mënatuñ ko utiliser te bàyyi ko mu yàq aram na ñu di ko jaay te loolu ñun bu ñu ko doon def rek mu baax parce que di nga gis ku tabax jàkka dem ba dootu ko mën a entretenir bëy yaa ciy mujj ma wax la ko mais ñoom duñ ko nangu dañ koy jaay buñ ci jaayee fukk rek entretenir ci benn te kooko xel la sama jarba boobu jënd ci benn jullikaay pour dëkkee ko ma dem fa seeti ko waxuma la dara mais valeur bi jullikaay ba am kenn mën la ko nettali te mooy jamono yi ñu baree doole ñépp di sukk ci seen kanam ndax bu jëkk religieux yi ñépp daan sukk ci seen kanam ba yàlla wëlbatee jamono ñoom ñooy mujj wëlbatiku di sukk ci kanamu ñépp parce que noonu la jamono yu doxe wa tilka al ayyaam waaw kenn amu ci pera ñu jënd ci nag benn chapelle noonu mu ni ma kay visité ko ma dem fa la mu ko jënde jar na fukkam yàlla xam na ko parce que ci li ñoo tuddee marmar wax si moom lañ ko liggéey xam nga marbre ñaar la arab yi ñooy wax marmar waaw xam nga ñaar la bu sauvage bi boobu moo am valeur mooy bii xoy-xoy yi amul benn valeur waaw ça il faut le dire ma di ko sow nag ni ko waa lu tax nga jëkk ma ci parce que marbre bii nangam soow pour wax la mu mujj d'accord pour céder ma ko bi ma seetee ba seet ko ci biir xam ne moom a ci gën a yey parce que man ñetti pièces Sicap moo ma gënal château ba ci diggu Paris yàlla xam na ma mujj ko bàyyeeg moom waaye léeg-léeg ma dem fa seeti ko waaw ci biir loolu mu mel ni nag kon ba tey ci côté boobu dafa am luñ ci war a bàyyi xel